ay way sal ba bañu jam ngir yalla bu ñu sak ané nga wax bañ na sénégal bu démé indi coupe bi ba légui zéro fo déggé coupe d'afrique ñëwëti rek yaangi xol lo waxati légui ñun dañu bëgg nga wax ñëw lo bëgg ñu dimbalé wa rek ngi dimbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu ma dimbalé manam lépp lo xamné gis na ko nañ def nangam nek nañ ko def waaw nañ ko def lo rek la ñëw ma lañu fay ma juroomi dërëm ñëw ma lañu fay ma fukki dërëm loolu xana yomb waxuma leen yóbbuma it daw fi nga taxaw laaj 60 tablette nen ba légui xamnu fo dugal nené kéro no def nené kéro dama fanané ba xal barké la ilaha illallah mais dañu bëgg wax ni lo gi ci sadio mané est ce xalaat nga li ngay xalé ci coupe d'afrique bu ñëw dina ko mbattali dañ ko ñaanal yalla mu yël ko rek ne yël ko rek lepp wacc ci carton yalla mu duñu defal rek yël bu ci nakar yël bo ne yël bu ne yël bu yaram bi yépp wacc ne yël bu rek yalla baax na lu ko def dina wacc bu soobu yalla ñu tuddu señ Touba kon daal su ma la déggé baax moy sadio mané dafa wara wuti galaj waaw ñepp la xam nga équipe bi mom nonu la yow da ngay ñaan lu sa woon di ñaan lu waaw doo ne rek man rek may ñaan lu déedéet ni mbër yi defaroo noonu la équipe yi defaroo ni mbër yi defaroo noonu la équipe yi defaroo ni may defaroo yow noonu ngay defaroo kenn ku nekk warloo bàyyi sa bopp war ngaa defar sa yaram ndax mu gën a baax rek saa su nekk man sal bi li ma jaaxal mooy ba nga dalee seet ba léegi ñaari yoon nga ma sa wax dëgg li des yëpp ay kàcc la xanaa sa rawaani moom parfois dañuy voyager